alhamdulilah rabbil alamin kon jotaay bi ñu dooroon ci suba ci daara yi maam Cheikh Ahmadou Ndack Seck ci kilifteefu sëriñ Modou Rokhaya Seck waaye ci directeur sëriñ Modou Seck di doomu sëriñ Modou Rokhaya Seck kon ñu ngi tëj programme bi comme ni ñu ko waxee woon ci pose première pierre bi mi ngi noonu kilifa yi di ñëw xalifa généralu Thiénaba moo koy teg incha allahu taala Baye Cheikh Abdourahim Seck ànd ceeg aima yi ànd ceeg commission bi ŋànk liggéeyu daara ji mi ngi noonu di agsi incha allah bu ko defee bu ñëwee rek dañuy bàyyi xalif bi daal di teg pierre bi xalif baa ngi noonu ñu koy wàcce ci oto bi waaw bu ko defee incha allah waaw mi ngi noonu góor gi agsi na xalifa baa ngi noonu ñu koy wàcce ci oto bi Baye Cheikh Abdourahim barakallah noonu waaw xalifa baa ngi noonu di wàcc ci oto bi bu ko defee incha allah fa séene ànd ak mbokk yëpp njaboot gi ñu daal di teg première pierre bi ànd naag doomu sëñ Ibrahima Seck bara droam ak Serigne Mamadou Seck borom cooti waaw barakallah ak Serigne Cheikh Ahmadou Seck porte parole xalif bi bu ko defee ñu jox ko teel ko kan bi incha allah. gis ngeen ko noonu. daara maam Omar Ndack Seck. sëñ Abdourahim Seck al Khalifa. moo ngi noonu ñëw ànd ak doomam sëñ Modou Rokhaya Seck. Baye Abdourahim Seck a ngi noonu. moo ngi teg daara ji. yàlla na fi ñu bari mokkale. yàlla fi ñu bari mokkale. barakallah yëpp barakallah Thiénaba TV mi ngi noonu di ko Thiénaba TV mi ngi noonu di ko jël macha allah. rakkam mu ngi noonu si Alpha Mamadou Seck. ñu wax amin mi ngi ñaan barakallah Thiénaba TV ngi noonu. mbokk yi kon Thiénaba TV.com lu symbolique la jamono ji xalifa bi di sunu waajur di bàyyi Serigne Abdourahim Seck xalif général Thiénaba ak li ci aju moo taxaw fii ci daara ji nga xam maam lañ ko tuddee muy complexe islamique Cheikh Ahmadou Ndack Seck yoonu tureel bi nee na ci tëfli na ci nee na def na ko ci xeer wi di ñaan yàlla def ci barke ay kàng foore génn ci waaye kenn ku rek génn fii ci Thiénaba TV di délégation bu am solo ànd na ak porte parole Serigne Cheikh mu bàyyi Alpha Mamadou mais ànd na aussi ak ab taawam sëñ Ibrahima Seck ànd na aussi ak Serigne Mouhamadou Rokhaya Seck sëñ Baye Malika Seck mi ngi koy jàppale ci mbir mi gis nga délégation bépp rek macha allah sëñ Talla mu Baye Mori mi ngi ni toog macha allah ñoom ñëpp ak seenan kon di ay moment yoo xam moment yu symbolique la jamono ji nga xam ni ñi ngi teg ci fii ci Thiénaba Seck macha allah ànd ko Thiénaba TV sunu waajur wi di huitième xalifa maam Ahmadou Ndack di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju Serigne Abdourahim Seck macha allah da ngeen commentaire yooyu ci sëñ Aliou Ndoye macha allah mu nekk lu am solo kon. la barab bi biñ koy tabliir ak tey ay at la ma dagg ko mu dagg ko délibéré ko ci commune rurale wane ni alal yàlla ëllëg lu mu am def ko fi moomu ko sama doom moomul keneen moomu ko yàlla rek ko moom yàllaay doog a dogal te xeer wii ñu door a teg xeer wii waaye ëpp na fukki at seen yàlla motu leen waaye sëñ bi yàlla dolli sa wér yàlla dolli sa wér sagal nga yàlla sagal la yàlla suturaal la yàlla dolli la wér yàlla na nga fi gën a yàgg barke ma Amadou Ngoye Ndack ñaan gi moo tëj conférence bi na ko ñëkk xam ñaan gi moo tëj conférence bi yàlla na yàlla barkeel wax dafa xajatul woon waaye am naa benn baat boo xam ne ni bëggoon naa leen koo yóbbante sëriñ bi nee fee wax xaju fi woon waaye am na benn baat boo xam ne lu gàtt bëgg nañ ko yóbbante Seexu itam nee na sëriñ Seexu la mu génne doy na sëkk jamono ji loolu la laaj alluwa la joo xam ni du jeex du xaaj yara nga ca teggi na nga ci suturaa ngi ci sukk di ubbi sab téere sa kilifa di la tëralal ba nga ni ko jasaakumulaahu loola nga ca biir wax ja waaye baat bi ma bëggoon sëñ Modou yónnee ko mooy ba ma toogul fii kenn musuma sédde daraja ju tol nii
ñi ngi ma doon séddi teraanga. ñu ngi ma doon sédd nag ay teraanga. waaye kenn musuma séddi daraja ju toll. waaye kenn musuma sédd daraja ju toll nii. bi ma toogee fii. bi ma toogee fii. ak tey. ak tey. kenn musuma sédd. kenn musuma sédd. daraja ju ëpp ji. daraja ju ëpp ji wala ju toll nii. amul. yaa ko mos a def. sëñ Modou yaa ko njëkk a def. yaa ak sa njaboot. yow ak sa njaboot. yàlla nañ ko muurloo. yàlla nañ ko muurloo. bi jaahi nabinal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. jërë ngeen jëf. jërëjëf Seck kon jërëjëf mbokk ñoo ko gis muy nekkoon ay moment yu émouvant macha allah kon fii rek Thiénaba TV point com àndoon ak complexe islamique Cheikh Ahmadou Ndack Seck ci conférence bu am solo bi nga xam ni ñu ko tëjee mooy pose première pierre complexe Cheikh Ahmadou Ndack Seck nekk fii ci boo jógee Thiénaba gaar jëm yoonu dànk julikaay foofu la nekk macha allah kon kin àndaloon ci caméra bi mooy Serigne Khalifa Ndiaye def ko aussi ak bëgg-bëgg incha allah di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen daara asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yow la dégg ñu si oto doxal. dama doon zappe laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy béggee dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy béggee dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy béggee suni gàmmu Maziya Thiénaba TV la ni woo suni gàmmu Maziya Thiénaba TV la ni woo suni xew ak conférence Thiénaba TV la ni woo suni xew ak conférence Thiénaba TV la ni woo yéenay sagub diine ji waa Daara bég nañ ci yéen yéenay sagub diine ji waa Daara bég nañ ci yéen dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy béggee dama doon zappe yam cib seen laajte ñu ni mooy Thiénaba TV ma jël saa way wi jëmale ci yéen jox askan wi ñuy béggee